Oh Allah, it's Ramadan. Subhanallah, it's Ramadan. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaare yéen ñi seetaan seen chaîne bi Nafila tey di 4e nuit maanaam ñeenteelu guddi gi ci weeru koor. Nafila tey mi ngi nekk ñeenti rakka bu ci njëkk fatiha benn yoon qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñetti yoon. Nafila 4e nuit fatiha benn yoon qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñetti yoon. wax na ni képp ku ko def diyan la bindal tiyaabay jaamu yàlla junniy nit, diyan la jéggal say bàkkaar bala ngay jóge fa nga ko doon defee. ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal kooru jaamu jërë ngeen jëf. I accept my